sant bu baax naka njaboot geeg xale yeeg ñëpp suma tante Kiné. ñëpp a ngi fi ñëpp a ngi fi. ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. ñu ngi la koy delloo ziar gi bu baax a baax. jaajëf jaajëf jaajëf. dama ne gars yi nee leen ko moom sama doom la. dëgg la. na ñëw def ni ay moromam da ñëw woy. yow woo ko mu ñëw def ni ay moromam. waaw allo. waaw. ma ne woon naa la nga ñëw woy ni say morom jiw. waaw mais loolu la ma Prince wax sànq. dëgg la. ma ne ko. Thione sama papa la. dëgg. j'ai beaucoup de respect pour lui. lan la. ma ne ko publicité beurre familia bi ma njëkk a def sama carrière. tu m'as payé 3 millions yaa ma lijjantil contrat boobu. Bugendongo l'international. allo. Bugendongo l'international SAKW. yaa may dégg père ah. Bugendongo l'international SAKW. donc ma ne ko je me demande pourquoi projet bu mel noonu Sénégal ak ni mu toll ak Thione ni mu mel ci Sénégal ñu woo ci artistes yëpp man woowuñu ma ci loolu jaaxal na ma. ma ne leen jusqu'à présent à nos jours kenn woowu ma Thione jotuma appelu papa Thione bon et que j'ai des amis yoo xamante ni Bugendongo l'international. ñi ngi naan Thione moo leen woo. Bugendongo l'international SAKW. Bugendongo l'international SAKW. wooye ndoog Ouzin Keita benn la ci man musique moo nekk sama deret musique laa gëm moom laay dund donc pourquoi pas wooye ndoog Thione c'est un plaisir. ma ne ko mais ba tey ji donc jaaxal na ma Pape Diouf Thione di def album bu mel noonu woo ci gaa yëpp samay mag samay morom samay rak donc je pense que projet bi mi ngi sax bëgg a jël temps donc ba tey ji kenn woowu ma jaaxal na ma ne ko nag père na ma woo su ma wooyee ma ñëw woy ci lu neex pour album bi neex sax man faaw man maa ko war a neexal man maa ci war a woy mu neex waaw. wallaay doom dafa fekk ne que maanaam dafa am ñoo xam ne. dama leen classé pour ñu xaw a mujjee. ah d'accord. dafa am ñoo xam ne ñoo njëkkee ñii ñooy xaw a mujjee ñii nag ñooy mujjee. ok. Bugendongo l'international. Bugendongo l'international SAKW. Bugendongo l'international SAKW. kon maa ngi xaar père maa ngi xaar. waaw mais comme noonu la. lancé naa la. non man kay garaawul bàyyi ma xaar rek comme ci ñuy mujjee amul problème. lancé naa la convocation d'office. non maa ngi xaar ci ñuy mujjee. soo ma woowee rek ma ñëw incha allahu rabbi yaay sama papa c'est mon papa. merci beaucoup. jërëjëf Diouf yal na yàlla jàppale. amin yaa rabbi amin yow aussi yàlla bàyyi la sunu kanam ba li nga bëgg ci sa carrière suñu borom mottali ko. nuyu ma sama tata Kiné nag bu baax dégg nga. jërëjëf père. nuyu ma sama rak merci. ok all right ok. jërëjëf grand Thione jërëjëf. jaajëf. La messe est dite. Bugendongo l'international. Bugendongo l'international SAKW. Bugendongo l'international SAKW. Bugendongo l'international. Bugendongo l'international SAKW. Bugendongo l'international SAKW.